بكم أقيل وبكم أبيط وبكم أحيا بكم أموت أنتم أمامي أنتم ورائيا أنتم يميني أنتم شماليا لا أنتم تحتي أنتم فوقي وأنتم كلي زيدوا فوقي ونفهما بي من التذبذب وعدم اليا وزوي لدبي بجاي سيد الورى المختار Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na sama wareef si yéen def naa ko ba mu mat sëkk ndax wax naa lu leer ngeen dégg seede ngeen samay jëf te bind naa ay mbind yu leer nañ ñi bàyyi fi yaa sayyidi yaa maaliki yaa xaaliki. Serigne Touba Khadallahu Lahu Makhtarallahu a dit: Je me suis parfaitement acquitté de mon devoir envers vous, car je vous ai parlé clairement. Vous avez été témoin de mes actes et je vous ai légué des écrits sans équivoque. The Sheikh Ahmadu Bamba Khadallahu Lahu Makhtarallahu said, I have fully fulfilled my duty towards you, for I have spoken to you clearly. You have witnessed my actions, and I have left you writings that are without ambiguity. The Sheikh said, I have fully fulfilled my duty towards you, for I have spoken to you clearly. You have witnessed my actions, and I have left you writings that are without ambiguity. وقض ضمامنا إلى الجنان أنت الذي تنذي ذوي الطاعات فضلا فأخرجنا من العذات لطيف بالتف ومن تعلقا بي وبالأمة زدني ارتقا لين قلوبنا